Yewwi Wallu ñu nu investir bokk na ci Lassana Kanté bokk na ci itam Mounina Sall waaye nag ñoom li ñuy xaar mooy seen caravane bi nga xam ne ñu ngi koy def ci diwaan yëpp dañu war a yegg si ci fii ci Tambacounda ni ki tey ëllëg ci suba ñu daal di amal seen caravane ci biir dëkk bi waa Yewwi Wallu ànd ceeg Ousmane Sonko. nañu def lépp ci esprit fair play ba nga xam ne danañu dugg ci Tamba ku ci nekk wax ak citoyens yi ñu def ko niñ ko war a defee ci jàmm ñu daal di romb ba le 31 juillet citoyens yi daal di tranché. ci leneen lu ñu mën a jàpp nag Pape Diop bu coalition bokk gis-gis dafa yegg si démb ci Tambacounda bi mu demee fi nga xam ni moom mooy ci wetu quartier Plateau li mu fësal te ñaan ko ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi moom bu demee ba assemblée itam loolu lay plaider ngir nag ñu daal di delloo si Sénat. Sénat boobu may proposé ni mu meloon rek lay mel parce que ñi nga xam ne dañ leen di élire ci collectivité locale yi la ñuy jóge mais ñi ci des président moo leen di nommé waaye ñi muy nommé au moins moitié bi mu nekk ñoo xam ni politique yu nekk ay borom xam-xam parce que gis nañu ay borom xam-xam ñu dem ba liggéey ba retraité mais toujours am nañu kàttan bi am nañu xam-xam bi mën a continuer jariñ seen réew ñu coopté leen dugal leen ci sans considération politique. yeneen département yi yu demee ni Bakel la yu demee ni Goudiri yu demee ni Koupantoum ku ci nekk yaa ngi amal say yëngu ci wàllu politique. waaye daal li ñu mën a jàpp mooy te askan wi loolu lay xaar nañ ko def ci esprit fair play bu demee ba ñu yegg ci cappaandaw la askan wi xool ku leen doy ñu daal di koy yebal mu toogal leen fële ca pencum ndaw réew ma assemblée nationale.